sant leen gërëm leen yéen ñi safoo di teewlu seen xibaar info yegg si nañ ak beneenub xibaar nag daal di ñeel ki di Awa Banaya ak Ndeye Ndiaye Banaya gannaaw ba nga xamante ne ñaari fàcckatu Faramareen bii di Wally Ballago Seck daal di nañuy xeex bu métti fële ci Adidas Arena. jàpp leen ne nag ki di Awa Banaya ak Ndeye Ndiaye Banaya fi mu toll tembe nag seen kudd daal di nay ràcc jàmm ndax ñu ci bëri nag ci ñi leen doon suivre wala sax ñuy dem ci concert Wally Ballago Seck yi seetlu woon nañu ne ñaari fecckat yi jubóowuñu benn yoon ndax ku nekk say yëre ngay sol bu kii feccee jaar nii kële fecc jaar nële waaye nag seen concert bi nga xamante ne Wally Seck daal dina koy amal fële ca Gambie dafa mel ni nag ñaari fecckat yi daal di nañuy joxante loxo juboo ndax ñoom ñaar nag dañoo daal di nduroo yëre di ba ci fecc boo xamante ne di fecc ay chorégraphie yoo xamante ne ñoom ñaar ñoo ci daal di ànd mu nekk mbégte nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di suivre ak ñi nga xamante ne dañ leen bëgg ndax ñu ci bëri nag ñi ngi doon laajte lan la ñuy xaar ngir daal di leen jubóole rawatina ñoom ñaar ba ñu nekkee ay cousine lan moo waral nag seen mbokk yi doxuñu ci ñaari diggante yooyu jàmm ba ñum ñaar nag ñu mën a delloo si waat seen xel te liggéey seen liggéey ca anam ba mu waree. loolee nag daal di nay tax ba ñu ci bëri nag daal di bëgg lool sax ndax yàlla nag daal di nay wis ndox mu sedd ci diggante boobule te képp nag kuy suivre Faramareen bi di Wally Seck wala sax nga nekk seeni fans yaa ngi ñaan nag yàlla na fi yem te ñoom ñaan nag yàlla bu leen seytaane boolewaat ndax nag lu dul jàmm moo ko gën rawatina ñoom ñaan nag ba ñu nekkee ay mbokk loolee nag daal di nay tax ba ñu bëri nag di xamle ne ñoom ñaar seen rôle moo di def seen kéemtalaay kàttan ba mën a daal di propulser Wally Ballago Seck ci groupe boobu di Faramareen ngir mu gën a mën a jëm kanam ñoom nag gannaaw ba nga xamante ne ay bête de scène lañu ndax fépp fu ñu fecc rek ku ci nekk di nga leen bàyyi xel.